waa ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi balu ñépp xaq di baal ñépp xaq di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal di ko ñaan itam mu nangul ñu suñuy jaamu yàlla ci jamono yépp rawatina ci shahru ramadan al mubarak tabarakallahu di nuyu bu baax di ziyaar sang yu tedd yi teew ci jotaay bi yépp muy sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi ndaw ñi ak mag ñi fa tabarakallahu di ndokkeel ñépp nag ci weer wi waaye di ndokkeel ak di ziyaar al imam al ustaad al cheikh Idriss wax dëgg yàlla dégglu nañ waxtaan wi xerewlu nañ ko itam am na solo lool làmboo na itam ay njàngale yu bëree bëri yoo xam ne daal képp ku ko déglu rek te teewlu ko li ma naan képp ku ko déglu dugal ko denc ko dund ko incha allah dina ci jariñu fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin xam naa laal nga aspect yu bëree bëri ci laylatul qadr yoo xam ne yàlla nañu yàlla may chance ñu mën koo càmbar mën koo décortiquer ba mën koo jëfe ci suñu vie quotidienne loolu lu am solo la waaw da nga wàññi waaw kay tabarakallahu xam naa dinañu ñëw tuuti ci guddi gi waaye dinañu ñëw itam ci yan jàngat lañ mën a tibbe ci shahru ramadan al mubarak ñu njëkkee ci li ustaaz doon wax ba tudd qissa ku mel ne Sham'un al Ghazi xam nga yàlla subhanahu wa taala maa ngi leen doon junj ne li tax mu jagleel xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laylatul qadr mooy ñun ñu jaar ci àdduna yépp li ko dale ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy fi mu feeñee jamono moom yonente bi ba li des ci àdduna bi ñiy ñëw ñooy gën a gàtt fan ndax am na ay yonente yu dund junniy at yonent yàlla Nuux lim dund ëpp na junniy at ndax fa labitha fihim alfa sanatin illa 50 aaman muy woote na lu tolloog junniy at yu manqué juróom fukk kon dund na lopp junniy at ñaneen noonu ñun nag dañu doon xeet wu nga xam ne ku ci dund juróom ñett fukki at rek dañ naan kii kat gudd na fan bu dundee téeméeri at nag dañuy yéemu ci moom moo ne par rapport ak dund ñu njëkk ña juróom ñett fukki at néew na lool téeméeri at néew na lool léegi nag yàlla bëgg malgré que suñu dund bi li muy néew mu jagleel ñu jamono joo xam ne ay moment de promotion la yoo xam ne liñ ciy def dañ koy ful moo tax mu jagleel ñu laylatul qadr moo tax suñ nee laylatul qadri xayrun min alfi shahr laylatul qadri moo gën junniy weer soo ko doon natt ci suñ ati tay yi day tolloog juróom ñett fukki at yu toftal ñetti at ak ñeenti weer maanaam 83 ans plus 4 mois loolu mooy tolloog laylatul qadri nga xam ne daal képp ku dàkk laylatul qadri moo xam da nga ciy julli moo xam da nga ciy jàng alquran moo xam da nga ciy zikar moo xam da nga ciy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am nga tuyaabay ku dund tuyaabu ju ëpp sax ku dund juróom-ñett fukki at ak ñett yu tegal ñeenti weer am nga lu ko ëpp kon loola lu mat a sonne la xam nga nag alquran ci tanazzalul malaikatu dafa am ñaar inzal ak tanzil waaw inzal nag mooy an yunazzala alquranu jumlatan waxida min allawxi almahfud ila bayt alizza fi samai dunya waaw walakin altanzil huwa tanzilu alayat xasaba alxawadis waaw wal munasabat suñ ne alquran wàcce nañ ko jëfandikoo baatu inzal
mooy ni ko oustaz waxee woon imaam alquran dafa jaar ci ñeenti étape ci ñeenti jaaruwaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk juróomeel bi ndax lan dafa jóge ci yàlla te alquran dañ naan du mbindeef melokaanu yàlla la mais du mbindeef moo tax alquran sax moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko xoolee ci cadre boobu ndax melokaanu yàlla la te itam azaliyu la maanaam ni nga xam ne yàlla amul ak nekkam fu mu commencé alquran aussi ak nekkam existence am amul fu mu commencé amul fu mu yam aussi waaye daal yàlla da koo jële ci jëmmam muy benn yóbbu ko ci lawxul mahfuz muy ñaar ñu jële ko ci lawxul mahfuz indi ko ci baytul izza muy ñett ñu jële ko ci baytul izza indi ko ci jibril alayhi salatu wasalaam muy ñeent mu jógee ci jibril alayhi salatu wasalaam ñëw ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc suñ ne inna anzalnaahu fi laylatul qadr lu muy tekk mooy ci guddig laylatul qadr ci la yàlla jëlee alquran ca lawxul mahfuz indi ko ci baytul izza baytul izza nag mooy tolloog asamaan bii ñu tiim loolu la ñuy wax samaa ud dunya xam nga ku ñuy wax ak tobari yi moom am na loo xam ne da ko jëlee sax ci ulama us salaf nee na asamaan yi juróom-ñaar yi asamaan boo ci dem rek am na benn néeg boo xam ne dafay tolloo ak kaaba gi nga xam ne su wàccoon nii verticalement droitement danaan tegge ci kaaba gi asamaan yépp a ko am bu dee nag asamaanu juróom-ñaareel néeg bi mu am moo tudd baytul maamuur asamaan bii ñu tiim néeg bi mu am nag moo tudd baytul izza baytul maamuur yàlla waaye na ci wa tuuri wa kitaabin mastuur fi raqin manshur wal baytil ma'mur was saqfil marfu' wal bahril masjur inna adaba rabbika la waqi' ma lahu min dafi' wa tuur yàlla nee ne maa ngi waat ci montagne bi nga xam ne mooy jabalu tuuru Sina nga xam ne ci laa amale woon sama rencontre ak yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam du rencontre physique mais dañ doon def échange de propos rek di waxante mu waat ci montagne boobu daan ne wa kitaabin mastuur mi ngi waat ci téereb alquran bii ñu bind am na ñu ne lawxul mahfuus la itam fii raqin manshur mu nekk ci ay feuilles yoo xam ne dañ koo tàllal kenn lemu ko wal baytil maamuur nee na mi ngi waat ci baytil maamuur bi nekk ci asamaanu juróom-ñaareel wa saqfil marfuu mi ngi waat ci toiture bii ñu tiim muy asamaanu àdduna bii wal bahril masjur ak géej gi fees dell ak ndox am ñu ne géej gi nga xam ne bu yowmal qiyaamee dañ koy lakk ba mu doon safara ñu ciy mbugal yéefar yi yàlla nañ ci yàlla musal mu ne inna azaba rabbika la waaqi' mbugalum àllaaxira luy am la mbugalum suñ borom luy am la te dana dal ci kaw ñuy tooñ maa lahu min daafi' te kenn du leen mën a jëlal défense kon baytul maamuur moo nekk ci asamaanu juróom-ñaareel dañu wax ne chaque jour dina am juróom-ñaar fukki junni malaaka yoo xam ne ñoo koy wër te seen tuur du agsi ba keroog àddunay tukki chaque jour rek par juróom-ñaar fukki junni malaaka muy 70 000 anges ñooy wër yoo xam ne seen tuur du agsi ba keroog loolu day wane ne wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa li mu malaaka yi yàlla rek moo xam ne ñu toll ndax seen bariwaay waaye daal ci guddig laylatul qadr lañ jëlee alquran ci lawxul mahfuz indi ko ci baytul izza bi ginnaaw bi ñu ko jëlee ci baytul izza nag foofu itam jàngata gi fi ndax lan moo tax lu tee yàlla teg ko ca baytul maamuur ba ci asamaanu juróom-ñaareel xanaa mu ñëw ba ci asamaan bii ñu gën a jege loola day wane ne alquran donte ca kaw la jóge waaye message la bu nga xam ne day adressé ñu ci suuf loolu tax ñu indi ko ci asamaan bi ñu gën a jege ñun ginnaaw ba nag muy wàcc par xaadisa maanaam événement bu xew rek par contexte bu xew rek ak événement bu xew rek ñu indi aaya wala aayaat ay aaya yu ko mën a régler wala ay aaya yu koy détaillé noonu la alquran doon wàccee ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wasallam yépp léegi nag mu ne war ruuxu fiiha tanazzalu al malaikatu war ruux foofu itam jàngata ngi fi mu ne malaaka yépp dañuy wàcc ak jibril loola itam ngëneel la ndax jibril moo gën ci malaaka yi gisoo alquran lu ci taq rek day gën lu ci taqul Seydina Muhammad lu tax mu gën ci yonente yi alquran ci moom la wàcc weeru koor lu tax mu gën ci weer yi mooy weeru alquran laylatul qadri lu tax mu gën ci guddi yi mooy guddik alquran jibril lan moo tax mu gën ci malaaka yi ci moom la yàlla jaarale alquran léegi nag jaaruwaay yooyu nag le fait que Seydina Muhammad nekk 5e bi sallallahu alayhi wasallam dalay wane ne nag boo nekkee jullit am téere bu mel ne alquran war ngaa respecter juróomi julli yi les 5 prières kooku itam
ay métaphore la maanaam ay junj la yu nekk ci biir alquran puisque alquran message énigmatique la maanaam genre cax la doo ko tekki noonu rek mu yomb mais il faut nga xóotal sa xalaat soog a mën a xam soog a mën a décortiquer message yu nekk ci biir alquranul karim tabarakallahu salaamun hiya hatta matla'il fajri nag jàmm mooy lépp moo tax mu ne guddi gi jàmm la ba keroog fajar di xar léegi nag lu am solo loo gis nag dañ koy nëbbu waxoon naa ne guddig laylatul qadri xam nga am na ñu bëri ñoo xam dañ naan tamxarit ci la ñuy rëddee ci la ñuy waajale programme u année bi ñu bëri dañ koy wax ak a siiw du tamxarit ñu naan waaw ñi war a juddu ñi war a génn àdduna ñi war a am wërsëg ñi war a ñàkk ñi war a feebar ñi war a wér tamxarit la ma ne leen déedéet siiw na waaye wérut li wér mooy guddig laylatul qadri ci la ñuy programme yi yëpp ndax lan fiiha yufraqu kullu amrin hakim fiiha hamim wal kitaabil mubin inna anzalnahu fi laylatin mubaraka inna kunna mundirin fiiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin kon fiiha yufraqu kullu amrin hakim loolu nag pour tekki bu jege waa jamono nga xam ne da ngeen koy dégg ci wàllu état day am lu ñu tuddee loi de finance initiale ak lu ñu tuddee loi de finance rectificative année bu jot da nga gis député yi di amal ay session budgétaire ministère bu ne ñu voté le budget de fonctionnement boo xam ne moom ngay dérouler tout au long de l'année année bi yëpp moom ngay doxalee léegi nag bu ñu la votelee ne ministère tel am na tant de milliards ministère tel am na tant de milliards kenn ku ne ñu wax li nga am ci ay milliards waru koo doxalee ci at bi waaw léeg-léeg mën nañ koo yokk nag mën nañ koo yokk boobu mooy loi de finance rectificative kon ndeke guddig laylatul qadri ci la yàlla dogal ñi war a judd ci année bi ñi ci war a génn àdduna ñi ci war a am ñi ci war a ñàkk ñi ci war a feebar ñi ci war a wér ñi ci war a juboo ñi ci war a xuloo lépp ci la koy dogale waaye nag yàlla mën naa dogal ba noppi soppi mën naa dogal ne diw mii kuy gàtt fan la mu dem ba si yàgg soppi def ko muy gudd fan mën naa dogal ne diw mii kuy feebar la mu soppi ko def ko muy ku wér xam nga dañuy waxoon ne yonent bi salaam dafa waxoon ñaar nee na ñaar yi fonk leen ko ñaan ak jokk mbokk ñu ne ko lu muy jariñ mu ne ñaan de dana fekk dogal boo xam ne day bàyyi koo asamaan nar a wàcc ci suuf te bu wàccoon ci suuf rek doon lu metti nga ñaan rek ñaan nga mel ne benn mbër bu am doole di xeex ak dogal ba ba delloowaat ko ci kaw asamaan nga mucc nee na itam jokk mbokk li tax mu am solo mooy da nga gis koo xam ne da doon dund di dund ba desee ñetti fan mu ne waaw man de diw sama doomu bàjjan la wala diw de sama maam la wala sama tante la wala sama nangam la naa dem seeti ko mu dem seeti ko toog ak moom waxtaan ak moom ñu saafoonte yàlla rus ko far ñetti fan yi fan bu nekk mu def ko fukki at mu dundaat fanweeri at kon jokk mbokk dina tax nit ko waroon a gàtt fan yàlla yokk fanam moo tax damay wax ne loi de finance initiale mooy fiiha yufraqu kullu amrin hakim mais loi de finance rectificative mooy li kulli ajalin kitaabun yamhu llahu ma yashaau wa yuthabbit wa indahu ummul kitaab yàlla subhanahu wa taala day changer lu ko neex ci ay dogalam moo tax nañu nekk ci jub rek bu ñu nekkee ci jub la naroon a ñaaw yàlla dina ko changer def ko muy lu baax waaye nit nag mën naa nekk ci jubadi tax ba la naroon a rafet yàlla changer ko def ko muy lu metti loolu yàlla ñu ci yàlla musal kon loolu noonu lañ koy jàngate léegi nag mu des nag shahru ramadan ak njàngat miñ ci war a jàngate ndax gis nga nag nit dina woor a woor ba sonn li yonent bi salaam waxoon ne rubba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi illa sahr wa rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa al juu'a wal atash nee na bëri na kuy woor te bu ko ca xiifal ak maral rawee rek amatu ca laneen bari na kuy fanaanee naafila te bu ko ca ñàkk a nelaw rawee rek amu ca laneen ci tuyaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee na lu mel noonu kon day mel na koor ñetti xeetu koor la moo tax ulama u tasawuf ne sawmul umum sawmul xusuusil xusuus am na koor goo xam ne kooru perantal la am koo xam ne koor goo xam ne kooru waxambaane la am koor goo xam ne kooru mag la xam nga perantal waxambaane ko ëpp xel tuuti waxambaane itam mag mu xaw a dem ba dugg 3e âge ak expérience am ak maturité bi muy am mooy gën a ëpp xel mooy gën a ëpp intelligence xale bi moo tax nag kooru perantal mooy koor gi nga xam ne nit ki day bàyyi lekk
bàyyi naan bàyyi bànneex yi jëm ci wàllu sëy waaye nag ca la yem baax na de waaye dañ ko war a weesu ñëw ci nag sawmul xusuus muy lan ginnaaw réussir nga bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi bànneexu sëy ak yooyu ci bëccëg yi ci weeru koor nga boole ca nag wooral say cër bët bi bu mu xool lu araam nopp yi bu mu ko déglu am na sama benn jarbaat mu ngi may laaj ne ma waaw ndax nit ki woor ba noppi di déglu musique dagan na wala déet ma ne ko du ma ne day yàq koor de waaye dana wàññi lu bari ci tuyaaba nag wax dëgg yàlla waaw moo tax wooral say nopp wooral sa bët wooral sa tànk yi sax bu bul ci dox ay jéego jëm ci lu xaraam yooyu yëpp donc loolu mooy sawmul xusuus mooy deuxième dimension bi troisième dimension bi nag mooy xusuusil xusuus mooy lan non seulement di nga bàyyi lekk bàyyi naan wooral say cër mais nga wooral sa xel mi nga xam ne sa xel mi doo ci xalaat lu jubul te loolu nag koor di déglu ay musique ak di toog nii di waxtaan du ko maye waaye faaw ngay wéttali ko alquran di wéttali ko waaraate yi média yi sax dañuy changé lu bari seeni programme asatise yi di ñëw di jàngale yu am solo ci diine ñett yooyu day am solo ndax kat koor xam nga boo demee ci borom minhajul muslim dane dafa am fawaahid ruuxiya ijtimaaiya sixiya dafa am des profits sanitaires maanaam koor dafa am dimension médicale dimension thérapeutique dimension sanitaire ci wàllu wér-gu-yaram ndax lan ni mu lay mayee sa organisme bi surtout appareil digestif bi mën a def genre repos noppalu kooka dimension sanitaire la mais dimension beneen bi mooy dimension sociale ndax dalay may nga xam mettitu xiif ak mar ba soo gisatee kuy jànkonte xiif ak mar nga mën koo dimbale kooku sur le plan social day apport la maanaam benn profit la booy tiire ci weeru koor mais sur le plan spirituel nga xam ne moo gën a kawe nag mooy dalay yaral say bànneex waaw bànneexu lekk bànneexu naan puisque nit li koy sonal mooy instinct yi muy bànneex yi gharaiz yi moo ñu tuddee ash-shahawaat bànneex yooyu nag mooy sonal nit ki bànneexu lekk bu ci ëppalee bànneexu naan mu ëppal ci bànneexu sëy mu ëppal ci wala di ko utiliser lu bokkut ak ni ko yàlla bëggee mooy tax seytaane jekk ko koor nag dalay may nga mën a recadrer nga mën a yemale bànneex yooyu te lu am solo la léegi nag pour jariñoo ko nag koor da nga koy jàppee benn xam nga kiy jàng dañ naan ko yow kat def nga cursus bu normal li ñu tuddee cursus scolaire cursus nag ci niñ ko xamee bu préscolaire jàllee xam nañ ci élémentaire ak secondaire maanaam moyen secondaire ak universitaire mooy cursus bu normal léegi nag koor am na cycle préscolaire te cycle préscolaire bi moo jiitu koor muy koori gàtt nga ya nga doon woor kooku cycle préscolaire la puisque préscolaire étape préparatoire la par rapport ak li ci war a tege ñoom élémentaire yi ca des ndax dañ lay waajal léegi nag koor gàtt nga ya nga doon woor ba koor ñëwagul waajal la mooy cycle préscolaire bi léegi nag boo ñëwee koor nag xam nga dañ ne awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min an naar koor li ñuy soxla mooy benn diplôme bi gën a mag ci université ba te mooy at taqwa mais taqwa doo tëb rek am ko parce que diplôme bi gën a mag ci université bi la faaw nga jaar ci diplôme intermédiaire yi kon da ngay njëkke ci cycle élémentaire bi bu jeexee ci ngay amee diplôme bu ñu tuddee rahma muy yërmaande kon fukki fan yu njëkk yi dalay jàngal tàggat la ba nit ki am yërmaande yàlla ba noppi tàggatu di yërëm ku mu tane muy benn su ci réussir rek am na CFE fukki fan yu njëkk yi ku ko réussir ci koor am nga CFE léegi nga war a jàll nag ci sa cycle moyen kon cycle moyen bi nag loo war a jàng maghfira nag mooy jéggale waaw maghfira mën naa firi njéggalul yàlla mën naa firi jéggal sa moroom waaw ndax maghfira ak tawba du benn xam nga dafa am ñoo xam ne dañ ne al istighfar bidayatu tawba wa tawbatu nihayatul istighfar waaw maanaam boo xoolee istighfar ay baat la yu ñuy wax rek yow yàlla ma jéggal nangam waaye nag tawba li tax moo gën a fort istighfar mooy tawba jëf la mooy ginnaaw boo jéggaloo ba noppi nag ni ngay amee ñetti sentiment yi annadamu ala ma faata wan niyatu alla yauda ila danbin wa an yatruka al maasiya muy lan da ngay réccu bàkkaar bi mu naqar la ko ci sa xol yéene ne doo ko defaat
nga génn ca ba set ca wicc kooku mooy tawba bu mat sëkk waaw léegi nag maghfira kon mooy deuxième étape bi wala mooy cycle moyen bi ban diplôme nga cay amee wala ban diplôme nga cay amee muy maghfira nag mooy tolloog BFM kon ndeke koor fukki fan yi ci digg bi cycle moyen la bu jeexee rek yaa ngi ciy am sa BFM ci koor ku réussir fukki fan yu njëkk yi réussir fukki fan yu ñaareel yi mooy jàng nga ba am BFM nga ñëw nag ci secondaire bi muy lan itqu minan naar te itqu minan naar nag mooy gore ca safara kon foofu itam war ngaa jàng ba jeexal cycle bi war a am nag bac ci koor mooy itqu minan naar mooy lan nga am jom ju toll ne lépp luñ ne lii ku ko def dem safara rek nga mën koo moytu lépp luñ ne lii ku ko def dem àjjana rek nga góorgóorlu ca njëkk ca xam nga boo demee ci suuratul balad yàlla wax na lu am solo ci itqu minan naar xam nga fi yàlla di waxee falaqtahamal aqaba am na lu ko jiitu sax laqad xalaqna al insana fii kabad ayaxsabu an lan yaqdira alayhi ahad xam nga amoon na ku ñuy wax abul ashad ibnu kilda wala ibnu kalda léeg-léeg sax am na ñu ne usayd ibnu kalda mooy turam dëgg ku amoon doole la ku bañoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la daana wax ne su ma mënoon a jël sama alal yépp ma dépensé ko ci luy yàqal lislaam dinaa ko def amoon na doole am doole goo xam ne da daan rendi benn gëléem fees ko jël der bi lal ko taxaw ci digg der bi daan ne 10 personnes laa défier nañ ñëw ku ma mën a daaneel ci ni ma taxawee ci der bi rek boo ko defee am nga tant de milliards am nga tant de millions génne somme bu bëri ne ku ma daaneel rek yaa ko moom 10 personnes dañuy ñëw mu taxaw ci diggu der bi kenn ku ne jàpp ci benn cat dañuy xëcc ba der bi mujj dagg moom du bouger sax waxuma la daanu ndax am doole rek moom la yàlla di jubli ci ñenn ñi ci yenn ci ñu mufassirun yi donte ndax xam-xam lépp ay wuute la nag moom wax dëgg yàlla parce que am na ñu ne Abu Jahli la am ñu ne Walid ibn Mughira la am na ñu ne ñeneen ak ñeneen waaye am na ñu ne moom la yàlla jubli ci ayaxsabul insaanu an lan yaqdir alayhi ahad moom dafa yaakaar ne dooleem juréy jooju ni mu ci mënee tëwee ay doomu aadama noonu la ci mën a tëwee ay malaaka gis nga moom ibnu kilda boobu ku xoromu woon la ndaxte léeg-léeg da daan waxu xale yàlla bi mu ne sa uslihi saqar wa ma adraka ma saqar laa tubqi wala tadar lawaaxatan lil bashar alayha 19 xam nga foofu Walid ibnu Mughira lay waxal mu ne danañ ko lakk ca safara jahannam daan ne waaw xam ngeen luy jahannam ñu ne ko déet mu ne jahannam la safara la soo xam ne de tàng na ba nga xam ne du bàyyi dara ku mu laal ab deram rek deram day daal di ñoreeku ku ko jege rek ab deram day ñoreeku waaw mu ne te safara bi jahannama ku dugg doo génn ñu ne ko lu tax mu ne fukki malaaka ak juróom-ñeent ñoo koy garde léegi nag gis nga aaya boobu bi mu wàccee dañuy wax ni Abu Jahl daa ñëw ci kuffaaru Quraysh ni leen waaw yéen daal yéen a ñàkk jom terme la nag maa ngi jéem a firi fakilatkum ummahatukum terme arabe yi la mais bu ma ko doon jegeel ci yéen pour ngeen mën koo dégg mu ne yéen a ñàkk jom waay ñu ne ko waaw nu ñàkk jom mu ne waaw yéen nan ngeen di mën a seetaane yàlla di wàcce aaya bu mel nii ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy safara fukki malaaka ak juróom-ñeent ñoo koy garde te yéen jugu leen jëlal ma défense da ngeen maa war a jëlal défense ñu ne ko nu ngi lay jëlal défense mu ne waaw 10 personnes yu am doole ci yéen ñoo war a ñëw jël ci sama kanam benn engagement bi mooy war nañoo nangu ne bu yowmal qiyaamee 10 personnes yi kenn ku ne dina affronter benn malaaka ba nërmeelu ko ba gañe malaaka boobu su ko defee ñu mën a buñ gañee 10 malaaka 9 personnes ñëwaat affronté waat yeneen 9 malaaka yi ba gañe leen nërmeelu leen su ko defee ñu mën a dugg aljanna nag rëcc ci safara 19 yi waaw ibnu Kildane loolu jëru ko ci 10 personnes jëru ko ci loolu daal man kese mën naa koo engagé ñu ne ko noo koy defee mu ne ginnaaw am naa doole dama naan nii rek dipp sama loxo droite bi ma daaneel 10 malaaka bu ma defaati nii sama loxo gauche bi ma daaneel 9 malaaka yi ñu daal di jàll dem àjjana
bi mu waxee loolu nag yàlla daal di wàcc aaya bi nag ne ayahsabu an yaqdir alayhi ahad moo mbaadu dafa yaakaar ne ni muy tëwee doomu aadama yi ba bu taxawee ci der bi kenn du ko mënal dara noonu la mën a tëwee malaaka yi te mbokk yi malaaka rëy na rëyaay boo xam ne am na bu maanaam tey benn malaaka ku mel ne Azraïl rek ci misaal bu jëloon àdduna mu teg ko ci loxo bi ci tenkoom loxoom day mel ne ma jëloon ab dërëm teg ko ci sama tenko loxo ni muy tuutee noonu la àdduna di tuutee ci moom kon të malaaka yombewul noonu kon mbokk yi defe naa ne wax nañ suñu cycle bi suñu cursus bi ci koor gi jóge nañ ci élémentaire bi ba am suñu CFA muy rahma bi ñëw nañ ci moyen bi ba am suñu BFM muy maghfira bi ñëw nañ ci secondaire bi ba am suñu bac te mooy itqu minan naar nag yàlla ne ko falaqtahamal aqaba nag mooy aqaba mooy tund maanaam bëttagul tund bi muy franchiragul obstacle bi maanaam matagul jàmbaar maanaam daal li muy taxaw di jaay dooleeg di entraîner di taxaw ci benn dergaa yi di ko jéem a yëngal duñ ko mën a yëngal ndax doole loola du jëfu guerrier ci yàlla mooy lan yàlla ne fakku raqaba jëfu guerrier mooy sa alal ji nanga ci tabe boo xam ne saa yoo fekki kuñ nar a néewal doole te alal di tax mu jot ci àqam nga génne sa alal muy kuñ tëj kaso di ko laaj amende te fekk dañ koo tooñ nga tibb ci sa alal joxeel ko amende bi ku ñu kidnappé di ko laajal benn somme bu ko joxee am liberté am nga joxeel ko somme bi loolu de mooy jëfu guerrier ci yàlla ñu ne ko ak la naat mu ne aw itaamun fi yawmin di masghaba yatiman da maqraba aw miskinan da matraba foo gisatee jirim muy sonn ak xiif nga génne ci sa alal fajal ko xiifam jox ko lu mu lekk jox ko lu mu naan jox ko lu mu woddoo waaw soo gisee miskin ku loxoom jotul ginnaawum amul dépense nga fexe ba joxeel ko dépense dimbule il faut nga am solidarité ak nit ñi loola mooy tax nga doon guerrier ci yàlla subhanahu wa taala léegi nag su boobaa nag su fekkee fexe nga ba xeex ak nay ba sa alal du la boolee kenn nag léegi nag summa kaana min alladina amanu nga daal di nag mën a bokk ci candidat yi war a compétir pour mën a am aljanna te candidat yi war a mën a compétir nag pour mën a am aljanna ñu ngi leen tuddee almuminuun muy summa kaana min alladina amanu te nag boo ñëwee nag ci compétition bi maanaam bu doon aljanna dañ koy wut ci wàllu examen ñaari matières yi rek la ñuy soxla ci yow watawaasaw bi sabri watawaasaw bil marhama matière bu njëkk bi mooy dañuy la testé ba xam non seulement yow ku mën a muñ nga waaye ku mën a jàngale muñ nga ba boo gisee ku nar a saalit boo ko conseillé rek mu jéem a bàyyi lam jàppoon jéem a muñ ba tabaarakallaahu xool mu nuy génne ci ay jafe-jafeem waaye watawaasaw bil marhama dinañ la testé ci yërmaane ba non seulement dinañ nangu ne ku bëri yërmaane nga waaye ku mën a jàngale yërmaane nga ba boo gisee koo xam ne li muy ndamoo mooy ku ma dóor ma fayu kenn du ma jam naani lu ma waaye def ci lu bon ma def la ko nga yedd koo yedd ba ku mu taneeti mu yërëm la jéggal la suñ la testé ci yërmaande nga matee lañ lay doyee ñu testé la ci muñ nga matee lañ lay doyee su boobaa nag nga daal di mën a bokk nag ci ñii dem aljanna ndax bi mu nee watawaasaw bil marhama watawaasaw bis sabri watawaasaw bil marhama lu mu ci teg ulaayka ashaabul maymana waaw léegi kon yooyu yëpp yàlla da ciy jàngale itqu minan naar rek nooy def ba muccee ci safara ba goreel sa bopp ci safara léegi nag gis nga boo réussir ñett yooyu nag rahma bi maghfira bi itqu minan naar taxagul nag nga am diplôme final bi de bi ñu soxla ci koor de maghfira beeg rahma bi ay tremplin la rek dañ ciy jaare pour am li nga bëgg ay tremplin la dañ ciy jaare rek maanaam ay objectif intermédiaire lañ par rapport ak objectif final bu koor objectif final mooy taqwa yéen nag da nga ciy jaare maghfira beeg rahma bi itqu minan naar taqwa nag mooy lan mooy nga am jom joo xam ne fu yàlla santaane nga daw jiitu ca la muy santaane fu yàlla teree nga daw ngir mën a rëcc la muy tere ngir mën a moytu la muy tere ndax dañuy wax ne bàkkaar ni nga koy dawee mooy comme ni ngay dawee xalu safara ndax dañuy wax ne ku tëb ba dal ci safara rek dese ngaw tëbi ndax boo tëbee ba dal ci rek njuumte moo la ci dalloo njuumte loolu moo tax boo yëgee métti di waral da ngay tëbaat pour rëcc safara si noonu ngay ragale safara nag nañu ragale lu raw noonu bàkkaar ndax bàkkaar moo gën a dangereux sax safara si àdduna si waaw léegi nag kon boo demee ci université koor nag jàng nag diplôme final bi nga xam ne ci ngay plafonné nga xam ne mooy doon équivalent wu doctorat wala agrégation mooy taqwa boo fexee ba not sa bopp ba am ragal yàlla nag gañe nga léegi nag jour Korité nag mooy nekk cérémonie de remise des diplômes nag mu nekk cérémonie bu am doole moo tax gisoo Korité taamuwuñ ñu koy jullee ci ay jàkk wala jumaa xanaa ngant
ngant waaye li ñu bëgg mooy ñu jëlee ko ci benn bayaal à l'air libre dara du leen tiim ndax lan malaaka yi dañuy wàcc ndax boo xoolee ki doon jàng wala muy def examen ci biir classe la doon jànge mais cérémonie de remise des diplômes du amee ci biir classe ndax mbooloo moom mooy bëri moo tax korité ta muñ mu am ci biir jàkka yi wala jumaa yi mën na ci am nag ndax ngant wala xëy na problème d'insécurité posé wu jàkka ji ëpp sécurité ak yu mel noonu loolu mooy tax léegi nag dañuy wax ne korité buñ koy julli na góor ñi génn jigéen ñi génn xale yi génn ndaw mag ñi génn même jigéen ñi am ngant règle bi nga xam ne day tax duñ mën a julli wala duñ mën a woor nañu génn dem buñ demee duñ julli de duñ julli waaye dañuy beru bu julli ñiy julli nekkee nii ñu nekk fu sori ndax lan malaaka yi dañuy wàcc di ndokkeel xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga da ngay gis nit buy dem di jëli diplôme am ngir dawale ko cat da ngay gis ay yaayam ak ay frère am ak sœur am kenn ku ne naan ko ñi gëm takk ak sangoog naan ko takkal lii sangal lii naanoon lii ngir lan bët yeeg cat yi ndax li nga doon xëccoo ñu bëree ko soxla woon yàlla tànn la ci say moroom boole la ci ñim ko jagleel te su boobaa bët yeeg yooyu yëpp cat ak yooyu kii naan la takkal lii sangal lii kii naan la génneel sarax bii boo xoolee nag asakay mbirum koor mooy tolloog sarax bi ci logique bi may analyser mooy tolloog sarax bi ndax day mel ne koor asakay murum koor bi ngay génne comme ni ko Ibnu Abbas nettali woon dane farada rasulullahi sallallahu alayhi wasallam zakat al fitri tuhratan lis saimin wa tu'matan lil masakin tuhra lis saimin nag mooy lan mooy li rëccoon li manqué woon ci koor gi asakay murum koor moo koy mottali kon diplôme bi ngay wuti nag muy taqwa pour mu jig la pour li la naroon a gàllankoor ndax am na ku am benn diplôme te jëriñoowu ko am na ko am diplôme jël ko rek laata muy liggéey mu faatu yooyu yëpp day am kon nag weeru koor nag pour mu mën laa jig diplôme mu taqwa bi ñu ne la bala ngaa julli ji na nga génne azakay muddum koor nga joxe ko soog a dem ca jullikaay ba kon loola itam lu jar a bàyyi xel la waaye nañu xam ne nag weeru koor jeex na tekkiwul na jaamu yàlla jeex na ndax nag ki am diplôme rek doyul de boo amee diplôme nooy def nag dem bind say demande nag ci ay société ki entreprise pour ñu mën laa recruter nga mën a liggéey nag léegi ke weeru koor bu ñu ci jógee ba am diplôme taqwa nag nañ jàpp ne 11 mois yi fi des yépp dama cey génne weeru koor moo tax waxuma 12 mois 11 mois yi des muy diggante fi nga koor woree ba ni beneen koor di ñëwaate nag 11 mois yooyu pratique la nag nga war a def sa demande nag pour liggéey boo liggéeyee nag ci ngay wane nag say compétence parce que ki jàng am na rek niveau intellectuel niveau académique mais est-ce que am na expérience bi waaw parce que théorie ak pratique du benn dana wàcc nag ci terrain bi pour wane ne am na expérience bi am na efficacité bi kon la nga jàngoon ci weeru koor gi jëfee ko nag ci 11 mois yëpp ba keroog koor beneen koor di ñëwaat waaye koor jeex na rek nga bëgg jàpp ne julli jeex na jaamu yàlla jeex na naafila jeex na déedéet koor moom formation la woon rek bi ñu la formé ba nga man waaye pratiquer nag li des ci année bi loolu lu jar a bàyyi xel la fi may daaneele rek mooy laylatul qadri bi ci nëbbu geeg anam yi ñu koy jeexee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom da cee waxoon lu leer iltamisuha fil ashril awaaxiri witra nañ koy xool ci fukki fan yu mujj yi te day tóol fukk ak benn fukk ak ñett fukk ak juróom fukk ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent nañ ko xool ci guddi googu kon day mel ne technique bi gën a efficace pour jeex laylatul qadri mooy fukki fan yu mujj yépp bul fanaanee nelaw nañ ci tànn tuuti ci guddi gi loo xam ne da ngay yeewu ci guddi gu sori nag ay 2 heures du matin jàpp 3 heures du matin nga yeewu def say nawaafil loo mën ci ràkka loo mën ci jàngal xuraan loo mën ci tudd yàlla ak yu baax yooyu soo koy def ci fukki fan yépp mën ngaa waat ne jot nga laylatul qadri waaye nag mag ñi nag ki seenu baax xam nañ ne doomu aadama yi dañoo tàyyeel ñu wutal leen ay bés loolu mooy indi ñiy dàkk ko ci bés yi ñiy dàkk ci bés yi ñiy dàkk ci bés yi ndax bu ñu bàyyi woon noonu kat dina am koo xam ne fukki fan yépp da koy fanaanee nelaw moom léegi nag ñuy dàkk ci bés yi rek pour ku tàyyeel mën a am bis boo xam ne dina ci am yaakaar te itam bu dee ñaar fukk ak juróom-ñaar bii guddi gii ñu koy amale guddi gu yaakaaru la nag ndax am na ñaari xadis benn bi Abdullah ibn Umar moo ko nettali mu ne yonent bi salaam dane man kaana mutaharriha falyataharraha laylata saabi'i wal 20 loola moom wax dëgg yàlla imaam Ahmad moo ko solo mu ne képp kuy dàkk laylatul qadri na ko dàkk ci guddik ñaar fukkeel bi ak juróom-ñaar muy bii nii nee na guddi gu yaakaaru la waaw ku mel ne Ubay ibnu Kaab nag moom moo jël risque boo xam ne kenn jëlu ko moom moo ne wallahi alladi laa ilaha illa huwa innaha la fi ramadan
thumma xalafa wa lam yastafni wa qaala wallahi inni la a'lamu ayya laylatin hiya innaha hiya laylatu allati amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qiyaamiha daan ne hiya laylatu saabi'i wal 20 dafa waat ne maa ngi waat ne laylatul qadri génnul weeru koor kon ñuy werante ba koy génne weeru koor moom lu yaatu la ci xam-xam waaye nag dugal ko ci weeru koor daal moo gën a wóor donte danañ respecté ko wax la neen mu ne moom Ubay ibnu Kaabu nee na man li ma mën a waat mooy génnul weeru koor mu daal di jëlaat engagement bu gën a xóot ne lan mën naa waat ne sax xam naa ban guddi la ñu ne ko ban guddi la mu ne guddi googu nga xam ne ca la ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam santoon ñu taxaw di naafila ñu ne ko waaw waxal nombre jour bi mu ne ci 27e nuit la woon muy guddik ñaar fukkeel ak juróom-ñaar waaw mu ne wa ammaratuha an tatlu'a ash-shamsu sabihata yawmiha baydaa la shu'aha laha mu ne am naa ci ay mandarga ñu ne ko nan la mu ne bëccëg gi jiitu guddik juróom-ñaareel gi muy bëccëg gii ñu weesu tey ci misaal bu doon tey la jant bi bu fenkee day weex tàll te du am ay ceeñeer yu soxor day am yërmande nee na loola signe la yi ñuy xamee laylatul qadr léegi nag mag ñi sukkandiku nañ ci xadis yooyu nag wax dëgg yàlla ndax laylatul qadri daal kenn xëy na mën nañ koo dàq ci fukki fan yëpp yu mujj yëpp waaye nag ñaar fukkeel bi ak juróom-ñaar bi yaakaaru na lool ngir ñaari xadis yi yaakaaru na itam ngir lan seen calculu baatin maanaam am na benn calculu baatin bu ñu amal muy lan dañuy wax ne laylatul qadri ci biir suuratul qadri dafa répété wu ñetti yoon inna anzalnahu fii lu ci tege laylatul qadri wa ma adraka ma lu ci tege laylatul qadri après lu ci tegewaat laylatul qadri kon le mot laylatul qadri répété wu na 3 fois ci biir saar bi mot laylatul qadri nag valeur numérique am boo ko doon calculer laylatul qadri wala boo doon wàññi araf yi da lay jox juróom-ñeenti araf ku am jot rek wàññal laylatul qadri wàññal araf par araf baatu laylatul qadri juróom-ñeenti araf la léegi nag 9 fois 3 égale 27 jeex na ñoom looloo tax ñuy sukkandiku foofu loolu nag xam naa lu baatine la ci takku mag ñi la ci takku ulama u tasawuf yi la ah kon mbokk yi xam naa ne ginnaaw guddi gi yaatu na te yiñ ci war a def bëri na te sama mag mu baax dane woon kenn du la xajal ngay xatal te macha allah yi ci nekk yëpp bëri na xam naa dañu koy taxawandi foofu rek ñu mottali yeneen ci guddi gi jaamu yàlla moo gën a jafe yàlla nañu ko yàlla moo gën a jafe yàlla nañ ko yàlla yombalal mooy yàlla moo gën a yomb yàlla nañ ko yàlla gën a jafeel wa tabarakallahu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ustaz, ma sha Allah, ahsanta wa akmalta wa atqanta wa akmalta al-jami' barakallah alhamdulillah yàlla fay li mu ñu wax fii yëpp nag li ci ëpp solo li ñu yàlla waxoo ci alquran alladina yastami'una al-qawl